ci prison Saint-Louis en tant que coordinateur départemental du Parti démocratique sénégalais. Ñu ñëw tay ci prison Saint-Louis doon sét ci ñi nga xamné dañ leen japp muy Yam Dieye ak Makumba Dieye ak yenen xalé yo xamné doomu gendar lañu ak doomu dëkk bi yo xamné wax nañ ni sax amna ci fukki mineur ak ñaar mo am ci ay ko xamné da fay jang école di élève ak ko xamné tailleur la ak ño xamné dañuy yëngu ci walu jënd ci seen mbokk yi fimné li jaxlé nañ mu melni kon jafé jafé bi amone ci manifestation bi waralon am yaq yaq yu bari ci dëkk bi ñëpp diko regretté mu autorité yi mënon nañ ko moytu moytu bi moy mbolo bu joggé di jambat lo xamné ci walu liggéeyam la jëm rawati na mool nga xamné kenn xamé wu ko ñaan kenn xamé wu ko xex kenn xamé wu ko yaq ndax ñom taluñu ko ndax dem geej dañ leen waro na dégglu waye dégglu bobu nak écoute bobu mo amul won ci ñi nga xamné ñom ñoy autorité ba li fi xew xew fi ñomit xalé lañu seen xol tang ñu def yefu xalé loolu ba mu amé la ci gënon moy ñu waxtaan ak mag ñi ndax gendar bari na mag ño xamné ñepp responsable ci bari na ay kurel bari na ay jigen ci ku ci ne teunku nañu ci ndigal ñu waxtaanon ak ñoo waxtaan ñom waxtaan wi war kon heure bi xeyna duñu naan ay alal yaq na ci ay barab toj nañ ko ci ay gal lak nañ ko ci ay auto yaq nañ ko ci ay nit febar na ci ay nit dem nañ ci kasso ndax jafé jafé yoyu yépp ma lim légui day doon jafé jafé yo xamné askan wi ñokay gadwaat rek muy seen jafé jafé ndax xam nga ñi mbolo mu bari mi dajé fi tay ci kasso bi amon nañu leneen luñu def ñi ñu duggal ci kasso bi liñuy wax naan ay nit yu nek en activité won lañu ku ci ne amna lo doon yëngu tay seen activité taxaw na ñi ko yek ak ñu ko xam seen mbokk seen am di jam it nekatuñ ci jam ñan yaax seen auto yi seen alal dem na ñi ci febar ndax gaz lacrymogène wala luñu taal ak leneen ak leneen ak policier yeen ca gaañ ak seen jabot ñoo nit yaq yaq amna ci askan li jëm ci gaal yi ñu taal itam xam nga ne ñoña lañu daj ba am seen matériel yoy nga xamne ay millions la ci amul assurance bu len di topato wala dara loolit kasara la lo xamne li mënon nañ ko éviter ci kaw ñu waxon ak ñom ci ndjelbe lool nak ñun lañu regretter diko ñaawlu di appeler le gouvernement à ce que mu jël ay responsabilité par rapport à toutes les couches de la population rawat na ñi nga xamne ay population la yu ñu distinguer ñu nek en activité moy walu cham walu artisanat walu mbay rawatina walu nap kon tay dañu set ci won ñi nga xamne dañ leen japp mu ñu won gis ñep waye gis nañu ñaar ñi nga xamne ci kilifa il en passé lañu muy ni ma la ko waxe Yam Dieye ak Makumba Dieye set ci len and ak itam ñu dëkk gendar ño xamne ñun ak ñom ño and di liggéey ci wal nan lañu def ba défar dëkk bi nan lañu def ba gëna and gëna bolo lolu lañ ñëwon set ci len inshallah itam walu wi ñu fété dañu xol nan lañ def ba jappalé len ba balay yag xelu ñi len fi def delu ci buñu mën len bay ñu delu sen ay jabot jamm delu ci wat ci dëkk bi kenn ku nekk delu ci la nga dem lolu dal lañu néwon dañ ko wax ci liñu set ci won tay ñu gëreem itam population gendar rawat na population population ndar rawat na population gendar bi mbir mi amé ba légui ñëpp taxaw nañu taxaway bu mat ñi mëna ñaan ak ñaan ñi mëna dox ak ñi dox ñi mëna waxtaan ak waxtaan rien que problème bi réglé wu parce que ndar ñëpp ay mbokk la lool dal la amon ci lay wax gannaaw bu nga duggé nang leen nan nga leen féké ci biir ñom ñaar responsable ban état d'esprit la nek fekk dal ñu gëm yalla lañu ndax biñu ma séné liñu jëk def moy sourire gëm nañu yalla waye fiñu nek dafa nakari nak ndax ñak liberté kenn ñaanu ko dafa metti dañu di ay gor rek ensuite apparemment ni ñu leen gisé sen conscience tranquille na melne né reproché wuñu sen bop dara léral nañ ma sax ñom yan rôle lañ doon jouer ci xalé yi nga xamné ño doon manifester rien que pour fay lak gi fexé ba xalé yi delu ginaaw ci luñu def parce que amul ndari waye yalla tay dogal bi ci sen kaw la dal ñom ñu nanguko japp nañ ne dal dogal bi bu jéxé dañ gën fi ñu nek ndax ñom reproché wuñu dara sen bop